أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل الدار الأرقم، yéen waa kër gi, maa ngi leen di nuyu lu bari lool, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weer wi nga xam mooy saaru ramadan al mubarak. Seen soppe, seen xarit Mor Binta Mbuub mi ngi wàcc ci buntu kenn ku nekk ci yéen di ko jox loxoom, di sàkku ci ñaan, di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala. ñu ngi ci sootu baqara ci isibu waskurullah di ñaar fukkeelu leçon ak benn. waaw, bismillahi rahmaani rahim. suñu borom nee na waskuru, fàttaliku leen, tudd leen allah yàlla bi takbiri ca kàbbar ya, inda ramil jamaraat fa ñuy sànni jamra, fi ayaamin maalumaat ci fan yu ñu xam ya, muy ayaamu tasriix, ñetti fan yi tabaski ya. dafa am nag lu ñuy wax maalumaat wa maadudaat ak maadudaat xayru maalumaat. maalumaat mooy ñetti fan yi bu jëkk, bis bu jëkk tabaski ak ñaari fan yi ca topp xam nañu ca li nga xam ni mooy rendi tabaski, xam nañ ca sànni jamra. maadudaat xayru maalumaat nag mooy bisu ñeenteel ba, mënees na ca sànni jamra waaye mëneesu ca rendi. fa man taajjala, képp koo xam ne gaawantu na, nee na ci gaaw, fi yow may ni ci ñaari fan ya, ñaari fan yi nga xam mooy ñaari fan yu jëkk ya, kooku fala isma, déet bàkkaar lay di ko war ci gaawantu gam gaawantu sànni jamraam jeexal. wa man taaxara, ku yeexe ba fanaan fa guddi ñetteel xëy sànni, fala isma alayhi, déet bàkkaar di ko war ca loola. waaw, fi saalika ci loolu nag li man ittaqa ñeel ka ragal laa yàlla fi ajjihi ci ajjam, li annoo alhaaju may aj. waaw, moom daal ñaari fan yaag ak ba ko ak bu jëkk muy ñett ak bu ñeenteel ba, képp koo xam ni fanaan nga fa guddi ñetteel xëy sànni muy ñeent, ak ku gaawantu jeexal ci ñaari fan yi topp tabaski ga, lépp daal nga def ko ci ragal yàlla rek, bàkkaar warula ca loola. waaye nag lépp rek mu ni saalika, man li man ittaqaallah, ka ragal yàlla. wa taqullah, ragal yéen yàlla, wa alamoo te ngeen xam ni annakum naka yéen tusoon def leen fang ilayhi jëme ci moom. ragal leen yàlla te xam ne fu ngeen mën a nekk dañ leen fa jëlee, da ngeen faatu ñu jëlee leen fa yóbbu àllaaxira, yàlla fay leen seeni jëf. wa mina naasi, nekk na ci nit ñi man yu'jibuka, koo xam dana lay yéem xawluhu ay waxam fil hayaati dunya, ci dund àdduna. koo xam bu toogee fi yow day wax ba nga kontaan, dund àdduna boo ko ci dégloo wax ja da yéemu lool, waaye nag wuuteeg pas-pasam ak lay génn ca làmmiñam ñëpp da koy seede. wa yashhadullaaha, muy seede loo yàlla alaa maa fi qalbi, li nekk ci xolam ni dëppoo naag jëfa. woowu mu àlladul xisaab, ku tarub xuloo, àlladul xisaab. wa yashhadullaaha alaa maa fi qalbihi, woowu àlladul xisaab, muy ku tar ab xuloo. kooku la ñuy wax Laxnas ibnu Sarix. am na ñu mel noonu ba tey,
suñu waxee rek seeni wax day saf sapp suukar waaye nag bokkut ak la nekk seeni xol. am na benn bis ne bu ma saa dikk ci sallallahu alayhi wa sallam day jege jataayam lool ba ay woomam day jege sax woomu sallallahu alayhi wa sallam. dikk na benn bis rek romb mbayum jaamur lakk ko, romb ay mbaami jaamur daa di leen di rey. dégg nga kama xaala taala naka yàlla waxe xoola ku jóge ci jataay yonent bi defar woo fa waaye nga jóge fa rek def jëyee joo xam ni day na noonu. waaw bur yàlla ne wi saa tawalla ndem dëdd na saa muy dox filaati ci suuf li si dagër mu yàq fiyaa ci suuf way xelikal arsa muy alak mbay wanas laa ngërt noonu mu lakke tooli jaamur rey mbaami jaamur. wallaahu bur yàlla xëy du bëgg mukk alfasaad ak yàq. te gis nga moo tax gëm rek am solo ak sellal toog fi kanamu yonent ba jóge fa def jëf ju mel noonu ba tey am na ci nit ñi. moo tax nit ñi yàlla rek leen xam. way saa xiila ndem waxef na loxo ña koy taq la xaragaleel yàlla ci sa jëf ci axasatu daal koy jàpp al issatu nee na jom ja jàpp ko ak kaaraange ga ak jëf ju bon ja nekk ca xol ba bil ismi ci bàkkaar bi ñu ko digal ni ko bàyyi ko wala bi saban na wallaay almihaadu lay taayu jahaan ma aka bon ku ne war na koo muslu. wa min na naas nekk na ci ni man yasri kuy jaay nafsuhu bakkanam jëme ko ci topp yàlla subhanahu wa taala ibtixaa ngir sàkku mardatillahi ngërëmal yàlla. kooku mooy kan Suaybu mi nga xam ne moo dëkkoon Ruum ba mu gàddaayee yéefar yi dañu ko dab ci yoon wi ni ko doo mën a dem kat yóbbaale alal ji nga xam ni fii ci màkk nga ko liggéeyee mooy waaye bu ma leen ko joxee danaa dem. ñu ni ko waa mu daal leen sànni saako ba defoon xaalis ba ak wurus wa dab yonent yàlla Muhammad yóbbu Medina loxoy neen. wallaahu bur yàlla roxofun ñeewante waa kon la bil ibaadi ci jaam yi ay su arsadoom fu mu leen gindee limaat ci loo xam fii nekk na ci redaahu ngërëm. wàcc na ci Abdullahi ibnu Salaam ku baax ko nga xam moo doon Asmaawil ak ñi mu àndal. nee na Abdullahi ibnu Salaam ak ñi mu àndal bi nga xamee ni tuub nañu dugg ci lislaam dañoo daal di bañ li nga xam mooy gileem ñu ko bañ ginnaaw bi ñu duggee ci lislaam ci la suñu borom wax yonent yàlla Muhammad ni ko daal yaa ayyuhal lasiina aamanu yéen gaa yi gëm udxulu fi salmi wala silmi dugg leen ci diine ji lépp muy lislaam kaafatan ci matale bu leen bàyyi dara wala udxulu fi salmi dugg leen ci diine ji kaafatan ci lépp ci matale ndax dañoo dugg ci lislaam ba pare am loo xam ni dañu koy bañ di ko sip muy gileem. yàlla ni leen udxulu dugg leen fi silmi ci diine ji kaafatan ci matale wala tatabe bu leen topp xutuwaat seytaan yi jéegoy seytaane yi innoo nako ma làkkum ñeen la leen àddun am noon mu binu bu daa ji biir fi in salaltum ndeem tarxis ngeen bu ngeen jenge ani du xoli wàlla fi dugg fi jami ci mbooleem min baadi ma jaatkum ginnaaw ba mu leen dikkalee albayinaatu layu leer faala moo xam leen an allah nag bur ya asis nu aji tedd la aji not la amul lu koy lottal ci mu mbugal leen fayante ak yéen ak kii mun aji xarañ la ci jëfam. al yéen su doon ndax daañu mu ñandiko maanaam illa an yaatiyam lu dul mu dikke leen allahu yàlla lu dul yàlla dikke leen rek bi sulalin ci ay kër
nee na mel na xamaam yi ci ay niir fekk mbugalu yàlla ca nekk wal malaikatu malaaka yi waxu dee ñu àtte alamru mbir yépp muy seen alkande wa ilallaahi ci yàlla turjox la ñuy delloo al umuru mbir yépp mi ngi dellu ci yàlla subhanahu wa taala waaw turjoxul umur bu ko defee yàlla fay leen sal laaja yow Muhammad banni Israil ci jooyloo leen kamaatay naahu bari na buñ leen dikkalee kamil laaj la wala ñaata lan leen dikkal min ayatin ci ay kiman bayyinatin yu di aji leer lu mel ni xar géej ga wàcce man xabilam ya ak gëmmeen ya waaw ñaata la yàlla bari na lum leen baaxe wa man yu baddil képp ku watte nixmatallahi xewali yàlla yi nga war ko sant war ko topp nga lànk ndax xewali yàlla yi te mooy kiimaan yooyu sababul hidayati mooy sababu gindiku ku ko watte nag weddi min baadi ma jaat xu ginnaaw ba mu ko dikkalee nee na fa inna min baadi ma jaat xu ginnaaw ba nga xamee ni dikkal na ko fa inna allah naka bur yàlla sadiqa waji tar mbugal la suñu borom nee na soy na rafetalif na li la seen kafaro ñi gaa yi weddi al ayaatu dunya dundu gi nga xam mooy gu jigéen gee jeex mooy gu àdduna waaw muy loo xam ni bu doon oora danu ko muure loo xam ni rek bu doon përëm la dañ ko muure loo xam koo gis rek couleur ko couleur or fekk du dara noonu lañ def àdduna de waaw wayes xaroona ñuy ree la sina amano ne la sina ci amano ci gaa yi gëm ngir ñàkk gu ñu ñàkk ku mel ni Bilal ku mel ni Amar ku mel ni Suaybu ñu leen di reetaan di kaw li seen kaw ci alal wala si na taqaw gaa yi xam ne ragal nañu yàlla foo xooxum yi ci seen kaw yowmal xiyaamat bi su taxawaay bi jullit boo ko gisee ci yére yu woyof yi ak xeebu nga ëpp ko àdduna tax nga koy ree boo la génn dana toog ci sa kaw wallaahu bur yàlla yar suq dana wërsëgal man yasa aku oso bi xeer yi saabin ci loomul ab regle mu daal koy moomale moom ki ñu doon ree alali ko doon ree maanaam foo gis rek tabarakallahu pay boo xam ni ceddoo ko moom muy dund di réer incha allah foofa ci loxol jullit lay mujj waaw ci loxol jullit rek lay mujj yàlla moomale leen loolu lépp ak seen baat ya kaana nekkoon na naasu nit ñi ummatan aw xeet waahidatan bu di benn ci kaw gëm yàlla waaye ñu wute bi an amana mu gëm nee na baadun leen wa kafir weddi baadun leen fa baasa yónnee allahu yàlla nabiyina yonent yi ci ñoom mu basirin ñuy bégal ka gëm ci aljanna wa munsirin te ñuy xupp ka weddi ci safara waan sala wàcce na moom yàlla maawum ànd ak ñoom alkitaaba téere alquran bi làq ci dëgg téere yépp rek bi làq ci dëgg li yax ko ma ngir mu àtte bayna naas diggante nit ñi fi maxtalafoo ci li ñu wuute fii ci moom wa maxtalafa wuute wu ñu fii ci moom ci diina illa la sina ndara ñi nga xam ni ootoohu jox nañ leen téere ñii gëm ñii weddi min baadi ma jaathum ginnaaw bu mu leen dikkale albaynaatu lay yu leere waaw muy tawxiid baynaat baax yan ngir bew baax yan ngir kiñaan mina kaafirin maanaam ku jóge ci yéefiri baynum ku nekk seen diggante fa adaa gindina allahu yàlla sina am noo gaa yi gëm li maxtalafoo ci li nga xam ni nee na wuute nañu ko fii waaw maxtalafoo min al aq ci dëgg bi isnihi ci ndigalam wallahu bol yàlla yahdi dana gindi man yasa ku ko soob ila siraatin jëme ci yoon wi nga xam ni mustaqimin wada ji jub xocc la ila siraatin mustaqim yàlla nañ ci yàlla saxal nee na wàcc na ci coono boo xam natt boo xam dafa jotoon jullit yi ñii saalit rek mu metti lool ñii muñ ñii bañ a muñ yàlla ni asibtum ndax da ngeen a jot an tadxuloon ngeen dugg aljanna te àjjana
wala ma yaatikum te dikkalu leen masalu la si ne meloo ñi nga xam ne xalaw yooyu noonu min qablikum ci seen jëkk ci julli ci jëkk ya ci ay nattu nee na ngeen mujj daal ngeen muñ nañu muñe woon ñooña masat umoo laaloon na leen albasaahu ay tari ñàkk wa daraahu ak lor muy ay feebar wa sulsiloo yëngaleef leen ñu tiital leen wa sulsiloo nee na ata yàqula ba mu wax nee na rasul yonantub jamono jooja wala sina amanu ak gaay gëmoon maawaan ak moom mata nasrullah kañ la ndimbalal yàlla di ñëw ay waay li tis na ñëwe wunoo wone ginnaaw ñëwe wunoo yolomal suñuy pas-pas tem daar na metti na yàlla tontu allah wa inna nasrallahi naka ndimbalum yàlla xaribun aji jegeñ la maanaam jamono bu nit ki muñ di muñ ba yàgg muy xat di dem na ba ci buñ doonoon xaar nit di ko xaar ñu la xaaral leemu ñëw ba yàgg boo ne wariñ rek mu daal ni jaleñ foofa nag la seytaane di nax nit masalan mel ni ku mar boo bëgg a dee ñoo la léegi ndox mi ñëw seytaane la muy bëgg mooy nga yàkkam ci ba naan am potit ñu ne diggante wàllu yàlla ak xaddi juróomi baaraam la juróomi baaraam yi boo te fawee sa juróomi baaraam yi teg ko ci sa diggante bët nee na ak sa kër nopp di seen ba yàgg boo ne wërëñ rek nee na ñu daal lay woo ne la ke nga doon xaara nga ne moo tax foo demee ba naan mata nasrullahi kañ la ndimbalal yàlla di ñëw rek yàlla ne àlla waaw inna nasrullahi naka ndimbalum yàlla xaribun aji jigéen la yesaalo naka daañ la laaj si yow Muhammad masa yin fexoon na lu ñuy dundale kooku doon laaj mooy Omar ibnul Jumo dafa nekkoon mag mu am alal dëkk laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lan la ñuy dépensé ak ku ñuy jox boo amee alal bëgg a def lu baax koy jox xul waxal ni maa anfaqtum lépp lu ngeen di dundale min xayrin ci yiw ci alal maanaam booba falil waalidayni ñaari waajur tàmbaleel ñaari waajur mbay fi say woom wala yataama ak jëriñ wal masaakin ak miskin yi woom ni sabil ak doomi yoon maanaam ñi nekkul ci seen kër tukki wama tafaloo lépp lu ngeen jëf min xayrin ci yiw ci dépensé fii na allah naka buur yàlla bii ci mu àllimun xamaa kon la kutiba farataalif na aleykum ci alxitaalu xeex ak yéefari woo kurhun muy lu ñu sib waaw lakum ñeel leen ngeen bañ ko rek ngir coonaam wa ansa ca jombul an takrahu ngeen bañ sayan dara woo te moom xayrun moo gën lakum ñeel leen wa ansa jombul an tuhibbu ngeen bëgg nee na ba tey sayan dara woo sharrun mu yées lakum ñeel leen ngir jàngu bakkan jëm ci bànneex ca boo waree xeex ci xeexoo ngir ragal xeex da nga fa jógee na sax ba faw te xeex boo ko waree def rek nee na moo gën waaw moo gën moo tax yàlla ni waasa jëmbul an takrahu ngeen bañ sayan dara woote moom xayrun moo gën lakum ñeel leen ndax lislaam mën na cee jóg dana dindi yabel encore waaye boo fekkee ne da ngeen a bëgg nag bañ a xeex muy jàmm ji du ngeen denc ñu yab leen da ngeen dem ba bëgg a génn ca dootu leen génn waaw moo tax loolu yàlla wax wallahu buri yàlla yaalamu xam na wantum yéen laa ta'lamuuna xamu leen moo tax ba tey ci saayiru alquran li mën a yeete ci jamono boo xamee ni bëgg nga dara la cay lor dootoo ko gis kon teg ko ci taabal seq ko sa xarit piir ku laa biir dana gis moom la cay wàññi dara waaye boo bañee daraat la nga xam ni moo cay jariñ dootuloo ko gis waaye nga teg ko ci taabal seq ko sa xarit nee na mu daal leen di gindi ndax yàlla rek moo xam baatini mbir yi waaye daal jamono bu dëgg dikkee rek bu dëgg dikkee rek wala am nattu dikk suñu borom nee na maa ngi leen di fàttali lool daal jombul daal ngeen bëgg dara ngeen bañ dara fakk aw yiw kese moo ca nekk
waaye da ngeen bañ daraat fekk njariñ rekk ci nekk yàlla xam waaye yéen xamu leen. nee na waar sala yónnee na nabiyu sallallahu alayhi wa sallam awalu sarayaahu njaal mbennu njàngalam yi mooy contestant yi muy yabal ci xare abdullahi ibnu jahsin ma nga ca fa xaataloon musrikin ñu xeex ak ñuy bokkaale waxataloo ñu rey ibn al adrami aaxir yawmin mujjug bis min jumaadi nee na aaxar ci maamu koor ba du xeex ba dugg ci rajab yéefari daal leen di gàccaal ci tergu weeru rajab bii nga xam ne ci saru aram la bokk. moo tax yàlla ni yasalunaka daañ la laaj si andi sahril aram ci weer yi ñu araamal xeex xitaalum xeex fii ci moom kabirun aji màgg bakkaar la waaw wasaddun madditam an sabilillahi ci yoonu yàlla te mooy wa kufran ak kéefër kookoo tam day bakkaar bu màgg la wa kufran ak weddi bii ci moom waaw wal masjid aram ak mëdd masjidul aram wa ixraaju ahlihi génne ñooñam minhu ci moom nag te mooy yonent bi ak i saabaam kooku akbar moo gën a rëy foofu bàkkaar minal xitaali fii ci xeex ci saru aram wal fitnatu bokkaale akbar moo gën a rëy minal xattali ci xeex minal xattali ci rey ci weer wi nga xam ni mooy weeru wi ñu araamal xeex wala yasaaloona duñu dañ mukk yéefar yu xaatiloona kum di xeex ak yéen ata yaradoo kum ba ñu delloo leen ngir ñu delloo leen an diinikum jële leen seen diini jëme leen ci kéefar inistataawoon dem mën nañu ko képp koo xam ne ab jullit nga ka nga am muy xarit boo xam ne du jullit na nga bàyyi xel loolu duñu dañ mukk di xeex ak yéen ci gànnaay di xeex ak yéen ci pexe ngir ñu delloo leen ngeen bàyyi seeni diine inistataawoon dem attan nañu ko bur yàlla ne waman yartadit képp ku murtat minkum ci yéen an diini wàllif diine fa yamut mu faatu woo moom kaafir muy aji weddi foofu laay ko yooyu ngay abitat bur yàlla ne na yàqu na képp ku murtat rek la nga defoon ci wàllu yàlla lépp ñàkk nga ko amaalum seeni jëf ji yiw ja fi duniyaa ci àdduna wal aaxira ak àllaaxira kenn du leen ko fay su ko defee nag ku murtat bu dellu siwaat te fekk ajoon na aj gamu ajoon moom ndax benn yoon la waree ci dund mën na ko bañ a baamtuwaat ulaa'ika gaa yooyu asaabu naar ñooy waa safara ñoom fi ci safara xaalidoona way beel lañu fiha xaalidoon wala ma sànna bam jorte asariyatu konte san yooyu annahum insalamu min al ismi bu ñu muccee ci bàkkaar bi ñu nee na fala yaxsul lahum ajrun duñu amu yool nasala wàcc na inna la sina amanu naka gaa yi gëm wala sina ajaru ak gaa yi gàddaay faaraxo awtaanu yu tàqale ko seeni kër wa jaahadoo ñu jihaad fi sabilillahi ci yoon yàlla ihlaahi diini ngir kawel diine ulaahika yooyu gaa yi yarjow na daañu yaakaar rahmatallahi yërmande yàlla mu yoolam wallahu bur yàlla xafoorun njëgalaa kon la rahimun aji yërëm la moom yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla defal yërmande yàlla na yàlla baax yàlla na yàlla nagul kon seen leçon fii la yem yéen ahla daaril arqam asa bayaanu linaas wa hudan wa mawisatun lilmuttaqin saddaqa allahu al asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim